jabar ñak yo sax ko nga jabar mu ni nga ni woti ci biir me teud may nekké borop ba xana yow solo joxe sama xaaliss kay man ma jël ka fi me ay nga ni ka fa may am fi yalla baam bu demo don tay do soy ci keur bi de way ba do nak mom dila rek ba do bu nekké ci ñeeri ñak nga do ko keur bu am courant am ndox kay sangu ci douce sa do be la nekké du ndox ka fa yalla baam da bu ko ndam ndone ci nakal rek ngay dund nakal rek nakal ra la yaw ko to bare ya ni yaa gisu no di la nagi we la ngay ci mune won ma jox mune ana ka fa jax na lu gisu mo ni la mo ni la ni la ni dok ki mo tu jabar dama am soxlay moy dox joko defal ma dekk mo mu ko defal ana ka fa di jeex ana may ma jeex di jox na wax xaalif Yalla baax ndax ci mo koy xatu yi ne ko ko do ko do ci bigge bu yewu se gëj ma né giro ko dem sant yalla sant yalla na daaw ci bigge rek ah amna jom dem wuti ligue tay da sant yalla way nit ko ligue ñu ko taw dam ala ya gare la taw ligue amna dem ko mari da fa daal dem dem ba tay dem ko waaw yow dem ko dina wax man sen keur duma te na yew diko wul ba doy ni waaw kaw mo yey daw man ligue def kaw doon man damay daw kaw sa yalla sa jëkkeer la bu baaxé sa jëkkeer la bu boné sa jëkkeer la te ni mu mel dama cey wax bu di wax ci ba ci ngani mom nga bëgg mais comme nga wala kay bëgg ci nit ma way ko yone jëkkal nga yor sa doole tay bu la nexé nga jampa ginaaw so bu la nexé nga kot bu la nexé nga tok ci koor good you damay ko dégg yu ko yaw do soxna ci nekk rek way yow jëkkal mel ko yor xalé bu dem jardin lu mu wax nga door lu mu wax nga xot yor baax mu mu na tan nga nek assassin bay jamm ni ah wa mo tax mu daw nak ah wa mo tax mu daw da nga am la Moustapha yi man la lay amé nakar da ci bané ana ba neko ni ngay dina ko ta ani ko ta da ni waru la de ma yow ñaar na de wa li ma la yaay ñu ñak sala wa yow ka bu amul won dara da koy neexal dina gor gor lu mel wuti ligé ka bu amul won dara tok ci kër gi nek ci jamm ak salamu du daw bëgg be mu lo def ka yow ba ni do koy buti ah lolu son yo to jëk ya ko sutura lay la kom daw man bay ko mu daw rek bu dawé ko sonu dina ñew ko mo am fu bu jëm man man mo wori kaw man ay dum wori kaw way xam nga ma way yoto be xam nga man dum wori kaw man wori kaw mi diko jox lek di wori dum lek ak dum nan ko reer mo koy wori xalat ma lol de subhanallahu gum bëgg na la gëñu bokk tay bay man mu nekk sa rek bëgg na dorom yow lo am na taxaw ci la na xale na xale na ke bi gën mu su fekk la na xale ey tuwa bi tuwa ni yalla mi kay tuba ma ngoy tan ko gëlem munas ya ci to dara bo ni di ke di wa di ma tag ni ha tag na melni ndax am nga soxlo nga may jé ma baba di ma ray di ma talal ci ray munas eh woru ma kaw di re woru ma kaw di joy yow mi sey kaw mu leer ana sa ko jé rajoy ni sa ko jé te do reer te sa ngi fi khalas xam wax sa khalas xam ñu ngi fi tay dama ci ñoom dal leen sama jëkkal dafa leer bo bari ma ngi gis mo ko dina ko xéet ñoom wala nga wul pot ya ci koñ bi xala ba mu leer ba mu leer alhamdullilah ma ngi ngeen na ñoo ci ma ñoo hein 24h bu kaw ñoo ci kenn wa yow tay mu yow may ma dama nga tok may mu na yow may mu na dama nga tok xam nga lu la doy yow sa jëkkal mu li leen amul la jari mu leer dama lori ko mo gën tay rayat rek di xoxate waaw yalla mu feñ fi mu jëm yalla fi yu yalla djublu
yalla dem ba alakhirah bu waye di feñ kaawu ñu ben tuuf ñari akay sama kalbe di bok kalbe xam nga kalbe sama kalbe dañu kalbe lan ma nga yow mo nekk di nekk bok ben nekk da jël sama kalbe na ma kalbe la ha xola ma xawma yaram dafa la ci lu xawma lan la sama kalpe la bëgg nga gënne ko xam nga lay la xam nga mo gëna naxati jël yow boy satché kay satché ni la jël xalid wa sama 40 bi nga satché sama carte de membre ak sama kay jëm nga ko satché yobal da nga xam ni bo satché xalid ba fi kalpe mo am talax mo tax la yobal sama 40 la non ko gënne xam nga xalid mo lek ngo wa sa sama kalpe la fu lo fa ci nga ma bay bal ci tan mo le lo bal ci tan mo le lo kon jëm sa kalpe di sama kalpe sama ko rejal ma la yow yo bokku neegi kana ande gam ay dine dama may dem kana wara jofa kan ko di ay jena sama kan da kana ay kafo sere ko sere ah ya di won di gis ma kal fi san ma ka do ko sa kal fi foko di xol xol ma ci neegi ba son fuma wonon del set na fa fu kan be bi dug ya ko dugal jendel sama kalbe dafa gis ma kal fi leg lan la fa foso la par foso ak do ma wax da ngay gel sama kal fa la ngi xam foko gele me da ngay gel sama kalbe buma toñ de buma toñ nak yang may toñ fa la yam nak yo la xar dama ligal bi jox ma xana fa yepp kalpe dama bay gis ma kalpe dama def sokal bis buma degen sama kartante tek nan ko fenn fo xamanteni mi ki kiri dafa am billahi wala dina la porte plainte ah ba ma mo na sax sama xalis do sama kartante ni ko yobbi ah salam alaykum alaykum salam xama sina na mike sama alhamdulillah yow wona la ko son kay kay ñu gi jitu ma ma dafa mo way wax sans toga dafa am dama lay kaar dem ma wax eh yow ma ko ko dog la lay doy eh dama lay ramasti dafa bay yem bal ma de bal ma de bal ma de eh way yeen ma ko ben bokk ni association muy réunion calpe ba boko téléphone ko sama calpe dafa wad han bokk ni association ñu nek ci digg réunion nga jël sama calpe na lay sama calpe bu ci dara manké di ngeen ma xay association dama lay wax rek ko bla mo de reer bu sul jaaxal nan sa dama lay wax rek wa deggal na la ko bla ba gay ma eh ay gay ma eh togal lala togal reer bu sul la digg ray sa kol son sa yaaka ki du kenn mo ci sa kala la djuma la ala ngal la djuma la la djuma la yone fatta tok ni ko fa tok so ma sik ba la yakka man la sokna so me kan xana ye ko ma xana ni asu sa sa ko da nga am lay di kat bay di kelo li toje de ni ay so na me ya ro ba ja xana ko du ja xana na ci jamono yi ngur ni la yam jamono ngur ni ko jamono jamay la nek ni ak la kay yow ma top yow da len rap tej la waxuma la ay lo way sa ay boy dal lekki wat ki di dama ko dara ni ngeen def ngeen def ko tayal sen bop rek ak takum souf gëna tak ko nak du ngeen sa sa bax bax ben jabal nga doon ñaar ben jabal ngeen ma du ñaar do na ñaar be li tak ko par do xam son na nga sant jeri tak ko par ta ka jor bu gën gëtt lekki son na ci man de ki bi ma takke lekki ek mo am djuma rek ma eh way samba eh wourna ya takki parti la parti ba do ni ko nek na nga djel ben jigen diko woy sama jabar pour ñu tantante ko def deug ko lol dan do fa rek may ma bi la tafa ba nopi ma la du fecc do lo xatte nema ko ci yow yow da sa kaddu di bat rek nga xol daf ma tak ndax man ñak ma fay la di may tak deug la dafa ni ma commencement bi tak souf la ndax sama jabar dafa am cardiaque à tout moment man nako yeug sét ara li ci ëpp nak muy ñew ci bëcëk gi difa yenn bu gudd dafa ni ma si yaangi sa kër yaay bu guddé day ñew wétal ay ma suma xam ni yaangi ci kër gi waye boba ak légui mi ma doon jox sama ay ba dernièrement la ma ko joxatul woon ndax ni dëkk bi neexako ndax mom lu neex la bëgg bu ñe bëgg na gina ma nga mi suul ko ma nga tok di ko defal ci sen tan yo yo fi nekk ci kilim bi bu takke mu jikko mo ko fay nak courant bi day élever ah da sa bëgg ma kërok ma ñew fekk ma ta fa mu na lok yo mo nopp yow yu lu ñu waxal yow ma nak ma nga dem jërëjëf
comme xamna ni mom mo ni gam la signé man dina xam lu may lijeenté mom di nga xani man mom la kuma bot di ma rob yalla deug mo gori jaxal yow yow tak ci parti ñi ci fo sama kal kay dama la ci jaxal baaxu nek mo ni dal mom xale boy foye dal rek faawu ndeku deug rek ci bi nek bo ta tan ko bo man la man yalla kon yo ki li wax tan ko gam bi li sa tank bu gene fi do ay beut ak ngeen di la ci di la ci tan ci luma ci def len ñaar bay wala nak ni ko ni tip mu dank je suis sage à ma place pourquoi sa place bien sûr ma ta yalla li do mi ma gis te dal ni ma gis je m'en bouge plus